ma ñëw ci tënk bu gàtt ci lañ jàngale woon bi ñuy bëgg a màggal ci ne ku mën a wut gareesu nag, gareesu xar ba ci gareesu gëléem nan lañ ko mën a jëfandikoo ngir faj mettit yi nga xam ne moom la mettiti hernie discale yi, nerf sciatique, douleur articulation yi ak yu ñu demee, wala sax tànk yu metti ba ci digg ginnaaw guy metti te leneen waral ko nan lañ ciy fajoo. bu dee lu mel ni gareesu nag danga koo dajale ba am ko, bëgg cee faj mettitu digg ginnaaw, mettitu ndigg, articulation yi, mettitu wóom yi yeeg yu mel noonu, mooy wajaxul mafasil, mboolem mettit yi nga xam ne nekk ci ay mbagg wala ay conco wala ay digg ginnaaw wala ndigg wala wóom, ay wóom wala ay dojoor wala yelu tànk, nga yor gareesu nag dajale ko dañ ci am lu tolloog kilo ba ñaari kilo, nga def ko ci cin ruyal ko bam nekk diw, nga wut genn wàllu liibar muy 250 grammes ci daakaanday werek, 250 grammes ci daakaanday werek mooy chimxul arab yi, nga sotti ko ci diw googu. lépp nag day tege ci kaw taal bi. nga wut li ñuy tuddee lubaan dikr te mooy gomme arabique bi nga xam ne moom lañ tuddee lubaan dikr, mooy gomme maal. dafa am gomme arabique am gomme maal. gomme arabique bi mooy chimxul arab yi te mooy daakaanday werek 250 grammes. gomme maal bi mooy libaan dakar original bi, moom dañ ciy am xaaju genn waa liibar muy 125 grammes nga sotti ci. maanaam daakaanday werek bi liibar bu ñu xaaj muy 250 grammes moom nga ciy sotti. libaan sàkkar bi 125 grammes muy xaaju genn waa liibar nga sotti ci diw bi. nga wut xorom polle natt ci kaasu wit nga sotti ci. yooyu yëpp nga sotti ko ci diw gi, bàyyi ko ci nag lu mat 10 minutes ci kaw taal bi. nga door a teggi daal di koy xent ba mu set. bu fekkee daa am ay taq-taq mu des diwu kase gi, nga natt walaatu diwu oli sotti ci daal di koy bàyyi nag mu way. moom ngay def pommade di ko foroote woo. ku amee ndigg luy metti, wet yuy metti te ay yax waral ko, wala yax yuy metti, articulation yuy metti mooy ay sofale, ndigg luy metti, hernie discale, nerf sciatique, boo ko dee frotté mettit woo moom danaan mër dem. boo ko toppee traitement nag mu faj ko, ndax yax ak sidit diw dong moo leen mën a faj ginnaaw boo lekkee lekk gu baax. ndax lekk gu baax gi ngay lekk muy am ay vitaminaat, am ay minéraux niki ay calcium, niki ay potassium, niki sodium, niki magnésium, sélénium, fer, cuivre, etc. yooyu hormones yi jël ko doxal ko mu dem ci deret ji, dem ci sidit di dem ci yax yi, nga boole ko forote yooyu daal di wér. loo ciy jël nag traitement nga koy topp. kon ki bëgg am gareesu nag bëgg koo defal pommade di ko diwoo ngir ay mettitu yax wala ay yaram yax nag ku am feebaram wala sadit, bokk na ci li gën ci yow mooy ngay naan buy te di ko bañ a suukar, kaas suba kaas ngoon. bu dee da nga amee estomac ba boo naanee buy mu sonal la, danga koy baxal. war nga jëfandikoo tamit seen bu da ngeen naan ci 2 yoon daqaar, kaasab daqaar xaran diib. kon gareesu nag googu boo ci amee 2 kilo def ko ci cin ba mu ruy nekk diw, wutal daakaanday werek 250 grammes muy genn waa liibar nga sotti ci. wutal lubaan dikr te naan ko libaan sàkkar gomme maal boobu 125 grammes muy xaaju genn waa liibar nga sotti ci. wutal xorom pole kaasu wit nga sotti ci.
bàyyi leen 10 minutes ak diw gi ci kaw taal bi nga door a teggi. soo ko teggee nag xental ba mu set nga door jël walaatu diwu oli sotti ci. bu seddee nga def ko say pot weer wala say pommade yu ndaw di ci frotte woo. ki amee yaxu diggu ginnaaw, tànk yu metti, wóom yu metti, ndigg luy metti, ba ci ñaami atros. loolu benn la ci niñ mën a jëfandikoo gareesu nag googu. am na yeneen xeet nag, danañ ci ñëw ci yeneen jotaay. ki amee gareesu xar nag nan la ciy faja neer, ay xeet yu bari la. am na bu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon. waaw muy gareesu xari sàmm yi, waxuma xare yi ñu yar ci kër yi di yeew, xari sàmm yi la wax moom alayhi salaatu wasalaam. dane boo ko amee surtout garees gi rawat na la féete ca ginnaaw xar ma, maanaam ca ndunkuru na jëm ca genn ga, garees gi féete ko, boo ko amee mënees na ca faj nerf sciatique. boobu day faj nerf sciatique bii. soo ko amee danga koy ruyal def ko ñetti xaaj, di ko jël ñetti yoon ci bis bi. am na ay yoon yu ci boroom xam-xam yi jàngale, mooy boo ruyalee garees googu ba mu ruy, bu la neexee mën nga wut laaj, boo ci amee lu toll ci garees googu 2 kilo wala 2 kilo ba ruyal ko ba mu ruy nekk diw, mën nga jël laaj juróom-ñetti kemb ba fukki kemb nga sotti ci. mën nga jël xorom pole kaasu 8 buñ dëbbul nga sotti ci. su la neexee nga def ci karité gu bees, bu la neexee nga bañ cee def liibar wala genn waa liibar, bu la neexee du ci dem. soo amee ci taal bi fukki minute teggil, bu seddee xental ba mu set nga def ci 2 walaati diw oli bàyyi mu way, moom tamit nga def ko pommade di ko forote woo. boobu moom dara melul ni moom. am na beneen bu ci borom xam-xam yi jàngale, mooy boo amee gareesu xar, surtout garees gi féete génn tànki ginnaaw yi ci ndunguruñ ci kaw ci genn gi wàcc, nga am ci garees googu, boo ko ruyale, boo ci amee liibar nga ruyal ko ba mu ruy nekk diw, nga teggi, nga dem wut lem piir lu tolloog walaat nga sotti ci, wut diwu ñor lu tolloog walaat nga sotti ci. boo xëyee danga ko yëngal xel ci ko dugg ndaw naan bëccëg suba bëccëg ngoon. diw googu amul benn problème, amul benn effet secondaire, dañ ko war di jëfandikoo ndax mooy faj. garees bu jógee ci nag baa mu jógee ci xar baa mu jógee ci giléem, moom la yare ñu soxla. sunu borom nag tere woon na ko waa kër Israël ngir mbugal leen, banu Israël. bañ ko moyee tooñ ko, yàlla na leen ku ci lekkate garees am bàkkaar. xaram naa alayhim suhumuhuma, waaye dafa dagan na ci jullit ñi. kon suñ naan aw yaram diw baaxu ci, mooy diw yeneen yi ñu fabriqué nga xam nit a koy defar. bépp diw bu nit defar moom mën naa bañ a baax ci weer, waaye diw gi nga xam ne suñu borom ko bind mu nekk ci jur gi, ci xar yeeg bëy yi ak nekk ci nag yi ak gëléem yi, diw googu yaram yi da koo soxla. waaye nag loo ci mën di jël quantité bu yem. moo tax borom xam-xam ne boo amee gareesu xar gu mel noonu, nga am ci liibar wala lu mel, nga ruyal ko ba mu nekk diw, nga wut walaatub lem sotti ca, wut diw ñor walaat sotti ca. nit ki mën na koy jël kudd gu ndaw suba ak bëccëg ak ngoon. dafay faj nerf sciatique, dafay faj hernie discale. moom tam am na xeet yu bari yuñ ko mën a defee pommade, danaa ci ñëw ci yeneen i anam. surtout boo ko booleeg ak li ñuy tudde xettar mooy yi ne ci àll bi tey niroog xaali ndaw yooyu nga xam ne dañ koy dagal jur gi, mel na ay tengsi. boobu danañ ko jàngale moom tamit incha allah. ki am gareesu gëléem nag nan la koy jëfandikoo. bu fekkee yàlla dogal nga am gareesu gëléem, boo ci amee kilo nga ruyal ko moom tamit ba mu nekk diw, wutal ba nga caa sotti laaj bii lu tolloog fukki doom, ba nga caa sotti xorom pole kaas 8, moom dana doy. soo ko bàyyee fukki minute moom tamit nga teggi, bu seddee nga xente ba mu set def ko pommade. ñaari yooyu rek doy na pommade. bu la neex sa jëru def diw olive moom bu dee gareesu gëléem. waaye bu dee gareesu gëléem goo xam ne dafa ne ca sanam ba, mooy ci jigéen bi, jigéen ñu gëléem mooy loolu ne ci kaw, dafay am diw. dafay am diw. bu amee garees goo xam dafa jógee ci jigéenu gëléem, nga ruyal ko mu nekk diw, nga am ci lu tolloo genn waa li ba def ko diw, boole ko xorom pole di ko jël, dafay faj asma ak tawat yi jàpp dënn yu ci bari.
yii daal lañ ñëwoon tey ngir jàngale ko tey. danañ ci ñëwaan ak benn par benn lu gën a yaatu ci yeneen i anam ci ki bëgg a defar pommade buy faj yooyu ñu wax nerf sciatique, hernie discale, douleur articulation yi, arthrose ak xeet yu mel noonu. danañ ci ñëwaat ci yeneen njàngale yu gën a yaatu. lii ab tënk la bu ñu doon def rek ci ñetti xeeti garis yooyu, muy gëléem, muy nag, muy xar. waaye des na njàngale yu bari. yii nag faju la naturel, xam-xam la. man duma ab docteur, damay indi li xam-xam jàngale ci wàllu faj te muy lu wér te ku ko def gis ko. nekkal nit ku ñu nekkal nit ku weex, dëkkal Afrique, dëkkal Asie, dëkkal Amérique, dëkkal Europe, ñépp lay faj. li wajhillahi taala. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bul fàttee abonné bul fàttee abonné